ma rek fii sagara nekku fi waaye am na jaaro man xawma sax fu mu xaj ci baaraam yu ndaw yi takkal naa ko jaaro bi dégg ngeen. asalaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi fii ci Medina Baye gis ngeen kaang mi gis naa ko tuuti ku nekk ci alxuraanu karim waaye kii gisaguma ko gën a tuuti nee na nag lu ma ko laaj ci alxuraanu karim mu toon nu mu tudd sax soxna Mariama Thiam pare nga ma laaj ma lu ma neex ci alxuraan nee na waaw pare na topp leen ma mbokk yi tey ngeen yëngu ci alxuraanu karim ak xale bu ndaw bi fii ci Medina Baye ñoo leen di def dinaa ko laaj ay laaj yu jafe ba xam dina toog topp leen ma la jël mbokk yi daara ji ñuy bëgg a dugg fii la xale bi jàngee alxuraanu karim ba mokkal ko waaye boo xoolee situation daara ji ak tumuranke gi fi nekk suñ nee la xale bi sax fii la mokkale alxuraan daanaka doo ko xaw a gëm waaye lii day firneel rek li yàlla waxoon ni man maa wàcc alxuraan waaye maa koy sàmmal sama bopp lu situation yi métti métti du téye xale yi danañ jàng alxuraan tey danañ ko mokkal mbokk acca soxna Mariama baada audu billahi min sheytaani bismillahi rahmaani rahim wa qadayna ila bani israila في كتاب التفسير بالآيات مرتين ولا تولوا علوا كبيرا فإذا جاء بعض ولا ما بعثنا عليكم بعد لنا ولباس تجين وجاز خلال الديار المكان وهذا نفونا سمعنا لكم كرة عليهم وأمدناكم بأحوال بني وجعلناكم أكثر نقلين أحسنت وأحسنت بأنفسكم وإن أحسنت فلا فإذا جاء ذاك ليسوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخل الله تبين ما تدبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وأنتم موتون وجعلنا جهنم للكافرين ما شاء الله beneen laaj bi mooy suuratu Hijr بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب القرآن المبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين سرهم يأكلوا ويتمطوا ويريهم يحملوا سوف يعلمون ما لكنا من قلة إلا ولا كتاب معلوم تسبق من مدن أحجلها وما يستقلون وقالوا يا أيها الذين نسنا على ذكر لمن لو ما أتاتنا من الحق كنا سالكين ما نسمى الحق بالله بالحق وما كانوا نسمى سينا ما شاء الله ngay jàng moom mokkal nga ko rumbux léegi nag baada audu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا واستغفروا فلا تولوهم أدبار ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متعرفا لقتال أو متعيسا إلا فئة فقد باء بغضب من الله مأواه جهنم بئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رماه ليبلي المؤمن منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله من كيد الكافرين أسد قد جاءكم فتوبوا إن تنتهوا خير لكم. بارك الله. léegi nag xam nga bii dama ne woon yaa alladina amanu ida laqitum alladina kafaru léegi su ma ne woon yaa alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu loolu looy teg فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا وتشابهوا واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله ما يحمل لهم ويزيدهم شيطانا أعمالهم وقال لا غالب لكم يوم من الناس ونجعل لكم ولما أطلعت فأتى نكسان عقبه وقال إني بريء منكم إني أرى أمانة إني أخاف الله والله شديد العقاب. ما شاء الله yàlla barkeel xam naa ne moom bala ma fee jógee xoolal li xoolal ma fii alma sa loxo baaj yaa ngi koy gis alma yow doo bul xalaat jox ma rek fii sagara nekku fi waaye am na jaaro man xawma sax fu mu xaj ci baaraam yu ndaw yi takkal naa ko jaaro bi dégg ngeen. alhamdulilah mbokk yi lii nag day firndeel ni rek jàng alxuraan du tardement ci kenn xale bi avenir mi ngi ci kanamam lu nekk mën na koo jàng. maa ngi saako it képp gis sama vidéo bi na ko partagé ngir yàlla mën naa am nit koo xam ne day jëfal yàlla rek ci daara mu ñëw taxaw daara ji te yàlla rek tax ndax ñoom de dañuy jàngale rek te yàlla tax waaye mbaar mii ñuy jàngee xamal nañ ne ma nawet bi kenn du fi mën a jàngee ndax day indone nekkinu xale yi tamit muy néeg bi doy na waar lool duus yi tamit moo gën a yéemeeti kan mooy jëfal yàlla ci daara ji jël duus bi en charge defar ko te yàlla rek tax wala nga defaral leen néeg bi xale yi di fanaan wala nga defaral leen mbaar mi ñuy jàngi alxuraanu karim ana kuy jaayanteeg boroomam ci lii jëndee ko kër ko àjjanaam ëllëg subhaanallah.